شكرت ربي وربي يفيد وخيره بغيره ليس يفيد شكرت ربي وربي يفيد وخيره بغيره ليس يفيد هو الإله لا إله غيره وانقاد لي في كل شيء خيره بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba mbokk yi defe naa ni comme ni ngeen koy suivre depuis ce matin ñi ngi fii ci Fiera bu Montichiari waaye particulièrement nag bërëb bi nga xamante ni moom la ñu waajal pour amal ci exposition bi nga xam ni moom mooy wone liggéeyub sëriñ bi ci benn fànn muy non violence ndax Serigne Touba bokk na ci jumtukaay yi nga xam ni jumtukaayam la woon ngir liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal boroomam muy jàmm la non violence loolu nag moom la ñu yaatal ci exposition bi pour wone ndaka la Serigne Touba liggéeyale te yëkkatiwul ngànnaay loolu nag ñu ànd ceeg la commission culturelle ci njiitu Serigne Saliou Dieng mi nga xam ni moo nekk ci bopp bi ak ñoom ko àndal ñëpp waaye nag ñu ànd kaak tout tànk yi nga xamante ni ñoom tey macha allah damay wax toujours ni ñu ëpp ci ñoom ci réew mi la ñu juddoo ci réew mi la ñu juddoo fi leen jànge waaye nag bi ñu gimmee rek ñu daw xeeñtu li nga xamante ni mooy liggéeyub Serigne Touba bi tey exposition bi ñoom ñoo yor liggéey boobu di dalal mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñi nga xamante ni am nañ envie découvrir li nga xamante ni mooy la non violence de Serigne Touba à travers ces panneaux ñi ngi taxaw ak soxna Maam Bousso waaye aussi soxna ki nga xamante ni mooy soxna Oumy Seck mu nekk ay ndaw ay tout tànk yoo xamante ni ñu jàmbaar lañ soxna Maam Bousso ginnaaw bi ñu leen du yeew di leen ndokkeel ci bis bi ñu gis ni tey comme ni nga xam ni noonu ngeen koy defee toujours ci exposition bi ñëwaat ngeen ngir yaatal liggéey Serigne Touba li ma lay njëkk a laaj mooy exposition bi yéen naka ngeen koy gérer ak ci ban forme de liggéey yéen ngeen organiser woo pour mën a gérer exposition bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen ndokkeel si bis bi moom bis bu tedd la boo xamante chaque année da nga koy def muy tudd le 8 juin dañ ciy faral nag di def exposition bi ndax li tax ñu koy def xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yu bëri ak tout tànk yi même am na si mag ñoo xamante histoire Serigne Touba ba tey xamaguñ ko moo tax nag soo leen gisee looloo tax ñuy faral di defar exposition bii nii pour gën a wax sëñ bi mooy kan jaar-jaaram at fi mu jot a jaar. année bii nag jëm nañ see def loo xamante lu bees la mooy ay quiz leen indi léegi su kenn ñëwee def quiz mu jàll ñu am loo xamante dañ la koy jox nga xam ne saa yoo ko gisee sa xel dina dem si exposition bi ndax dañoo seetlu ne année yi ci passé année yi nekk si ginnaaw saa yu naan def exposition yi xale yi daa mun noon ñëw année bi nag seetlu nañ ne depuis bi ñu defee affaire quiz yi tey suba ba léegi gis nañ ne nit ñi ñoon ñuy wuy si donc am na yoo xamante sax xëy na pour gagner tableau yi moo tax ñu koy def mais teewul suñ defee quiz yi dinañ ci am xam-xam yokk ci seen xam-xam xam kan mooy sëñ bi ndax quiz yi tamit ci wàllum sëñ bi lay wax comme nit ñi ndax ñu gën a mën a xam daal liggéeyu sëñ bi comme li ma doon wax sànq rek ñu bëri xamuñu sëñ bi donc looloo tax ñu def exposition bii nii pour nit ñi mën a gën a xam kan mooy sëñ bi ak histoire sëñ bi ak jaar-jaaram quiz yi tamit comme li ma doon wax sànq rek ñoo ngi ñaan xale yi ak mag ñi tout tànk yi ñëpp ñu ñëw def quiz yi comme ça beneen yoon incha allah ñu gën koo yaatal gën a yokk li nga xamante ñoo ngi koy joxe incha allah beneen bi si tegu tamit
ñoo ni ñaan xale yu. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen ndokkeel ci bis bi exposition bi nag soo gisee li tax ñu koy def ndax dafa am ñu bari ñoo xamante xamaguñu kan mooy sëñ bi ak jaar-jaaru sëñ bi tamit xamaguñ ko léegi nag looloo tax nag ñuy def exposition bi pour xale yi gën a xam kan mooy sëñ bi. jërëjëf soxna Mame Bousso mu mel ni rek wax dëgg yàlla kàddu yi nga wax am na solo lool ñu leen di jaajëfal nag ci taxawaay bi parce que comme ni ma ko waxee sànq rek tey mënoon ngeen a yëngu ci leneen mënoon ngeen a jël seen temps bi ngeen defi leneen waaye da ngeen a préféré wu ñëw jàpp ci liggéey Serigne Touba bi à votre manière muy dégg làkk bi mais aussi nekk ay ndaw te xam ni yéen tey suba yéen a yor liggéey bi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax soxna Oumy Seck mu mel ni rek dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ni moom la Mame Bousso wax ci liggéey bi ni mu nasoo ak li nga xam ni moom lañ ci bëgg yéen lan mooy seen ndaka ngeen organiser woo da ngeen a am daayira tout tànk wala da ngeen di am ay daje yu ngeen di def bay man di waajal bis yu mel nii. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar ba yéen a ngi am tawfeex bu baax mën nañoo wax ni que ay ndaw lañu yu dajaloo mën nañoo wax ni que ab groupe la ñu am avant bu journée bi ñëwee ba lu mel ni 8 juin wala yeneen bis yu ne mel ñu dañuy organiser wu waaw panel yi ngeen di gis ni sama ginnaaw la ñuy diviser wu man ak sama yeneen morom. ku nekk yor ci 6 panel yi ku nekk yor ci 6 panel yi ñu gëstu ko jàng ko am lu ñu ci wër bu ñu paree nag soor a ñëw fii nii ci événement bi di ko exposé dinañ gis mag xale ndaw ak suñu morom yaay suñu morom papa di ñëw di ñu ko laaj kon dañ koy waajal ay weer avant comme ça ñu mën a am suñu temps gën koo gëstu comme ça bu ñu ñëwee ñu mën a wax lu wér loo xam ni lu mën a wax lu wér lu nit ñi mën a dégg waaw